asalaamaaleykum bu fekkee gan nga ci seen bi ñi ngi lay ñaan nga abonné te nga bësaale cloche bi pour nga bañ a raté benn ci vidéo yi ñu dugal. ñu suba ñooy ñëwaat toog sénégalais yi nag ñoo war a am seen fulla booy d'accord naa de ku ko ci def rek génn leen vaar ba mu saf sap ni ngeen koy defee saf na sap. Et puis comme dañoo jëm ci campagne lépp lu journaux yi génn ci manipulation tàmbali nañ dama leen koy wax lépp lu journaux yeeg journalistes di génn ci manipulation xam nga yàgg naa leen wax ne leen déglu leen Pastef déglu leen Ousmane Sonko. Oui, une réunion s'est tenue feni kese dañuy fen rek. Une réunion s'est tenue Cheikh Tidiane Dièye abi feni kese. Xam nga loolu dinaa ci ñëw ma continuer ci Ousmane ba pare dinañ distiller ay fake news yu bare yépp fii laay toog leeralal leen ko buñ ci génn bu nekkul dëgg danaa leen mensonge dem recruter ay saagakat ñu dem jàpp Ousmane Sonko muy politique lu ci waajuram bu jigéen duggee lu ci waajuram bu góor bu génn àddina duggee mais loolu yëpp dafa bokk ci bilan bi est-ce que loolu lañ bëgg réew mi di fonctionner maa ngi dégg président Macky Sall mu ne ñu am sutura am teggin am ci loolu mais président ñi leen saaga yaayu Ousmane Sonko ak papam ak yooyu yëpp sa camp lañ bokk de loolu moo indi réplique nga dem ci pour te dire ci xeex Ousmane Sonko lan lañ doon wax nga dégg ay kilifa diine yi wax ne waay waruñoo wax xale yi ñu génn parce que dañ leen di rey mais nga gis ay bakkan yuy rot ba toll ci 80 benn kilifa diine yëkkatiwul kàddu wax benn kenn sañ ta wax kenn ñu jël seeni taalibe di leen torturer kenn sañ ta wax benn kilifa diine ñëpp na pat loolu ci bilan réew mi la bokk ci fukki at ak ñaari ci la bokk réew mi ci ngi cangañ loo leen contre Ousmane Sonko loo leen ko bañ askan wi yaakaar nañ ci yéen ngeen yëkkati kàddu wax ne lii nañ ko teg ci suuf jaaduwul France dugal ci loxoom noppi ci ñaaw tefin def Sénégal yépp parce que ay intérêt économique c'est pas menacé dem ci ba am candidat loolu dañ ci dellu soit parce que dañuy tàmbali campagne bi ñu ne 21 jours la 21 live sap la ñuy ànd ak yéen inshallah. asalaamaaleykum bu fekkee gan nga ci seen bi ñi ngi lay ñaan nga abonné te nga bësaale cloche bi pour nga bañ a raté benn ci vidéo yi ñu dugal.